Yeah. Munu ma betu suma dewan yeo ajana. Dina ma betu suñ ma newon yalla fatuna. Munu ma neub damay ciof ci samay bir ma rom yalla jital jeufi tek ma si deg na yaangi ñew. Jemal ndax jombu li nga bañon def bëgg ci sen xol. Jiko moy murli bon ci yow muri say sin do tangep. Ken da ko ma bind mosna am problème sa franc bi. Talent bi necc ma depp gas pétrole bu exploité. Amal la lu or bu fogg na jama dañ koy forcer gent. Tak samay bëtt sani ma ci ten di ma forcer yuxu. Jiko moy ni jiko ci pax ak borom xol bu dul bek. Yena ye rafet ay nit di ñaawal sama jeufuñ may fay bayina delo avance biñu bëggon ma daan ñu am sax nel ñima yena fay na talba tal sen seuru mer sax mënon na gëna ñaa o ma regret xana moy ba dess biif ngay profito xëccu bul dagul de ka dess de gër wolof bu set doomu serer pir moy waxaja andi ramo man la boy bu ndaw bi bi may foye rap ci indi ramo yow la rabbi la suma dakarul pobar tatu boy yoyé ma yeyé ma ci yaayu yaayé yaayé bañ ma am talent du tax ma am ay nit yu moy may kanam kayran ken munul feñ ray len sul len tabax ci kaw tek senas haaju gudi may xatu bit bi xatu rap da joy ci man sa gel da merci man mo wëndel ndem piqué parce que gars kula ne ya fi ne bo rusul ne ko may sa yama neex da yomb suma ciéré yaangi lalo mangi yok ñeex du disque dor mo tax may rap bala jëf fi mat ma décédé mën rap da mo koy foy deugal pour aljana su DDC projet bank ci disque label bank ci disque son ci piste liste man ci risque rusna genné son wu risque ciski wow chara nak boy bu ndaw bi yeah better the way if my jar ak ñoom better the way if my jar ak ñoom better the way if my jar ak ñoom better the way this underground be my nara bomb better the way if my jar ak ñoom better the way if my jar ak ñoom better the way if my jar ak ñoom better the way this underground be my nara bomb.